samedi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier 2024 cant ak ngërëm ñaan na leen yéen ñu topp seen chaîne bii di InfoActu Sénégal dal leen ak jàmm ci seen résumé ak dooree ko président Macky Sall mi nga xamante ni moo jiite réewum Sénégal moom moomee nag jagleel 515 oto yoo xamante ni daal yu yees peq lañ ñi nga xamante ni ñoo féetee foofu sa sapeur pompier. bu jógee foofee ñu wax ci ñi nga xamante ni ñoo di way politique yi ki nga xamante ni moo di Thierno Alassane Sall moom moomee nag nee na daal li nga xamante ni moo di suñu calendrier bi nga xamante moo ñeel wàllum élection yi nañ ko respecté ba mu mat sëkk bu ñu am dara loo xamante ni moom lañ ci wàññi wala ñu yokk ko ci ñi nga xamante ni ñoo féetee ci PDS ba léegi nag xeex bi nga xamante moom lañ daan xeex pour ñi nga xamante ni ñoo di waa conseil constitutionnel pour Karim Meïssa Wade mi nekk bokk ci élection présidentielle yi ba léegi ñu ngi ci ak ànd ci ñi nga xamante ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar féete foofu sa assemblée nationale. ki wax ne nag day gagné élection yi ci premier tour bi nag du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di Amadou Ba moom moomee nag nekk candidat ki nga xamante ni moo di Benno Bokk Yaakaar googee kii nga xamante ni moo di ex premier ministre fekk si nag ex ba beneen ex ba maanaam ex bi nga xamante moom la fekk si nag di ex Pastef moom moomee nag di ki nga xamante moo di Mimi Touré nag nekkoon fi premier ministre ay jamono si nguur Macky Sall gi moom moomee nag fekk si nag li nga xamante ni mooy parti bii di Pastef les patriotes te xam ne jamono ji sax ñu koy waxee li nga xamante ni moo di ex Pastef ki nga xamante ni nag moo di Bassirou Diomaye Faye nag ginnaaw bi nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar doon nañ def ab réunion démb mën nañ ne nag foofee nag turam jaabaa jonge woon na fa nag bu baax a baax ndax moom mii nag waa APR ak Benno Bokk Yaakaar daal luy seen mbébét li ñu bëgg lépp daal mooy fexe ba ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye daal du neex li benn yoon ci élection présidentielle 2024 yi ndax nag ñoom jàpp nañ ne moom mii képp mooy candidat mooy mbër mi nga xamante ni daal moo leen mën a galgal ba nga xamante ni duñ mën a am luñ bëgg ci élection présidentielle yi. ñoo fait la force la ko journal bi tuddee président Macky Sall toog ki nga xamante ni moo di président Abdoulaye Wade ci benn nataal boo xamante ni journal bi moom la fasal ñoom ñooñu nag ñuy nasako noo ci sax li nga xamante ni daal mooy candidature bu Karim Wade ba léegi nag ñoom ñu ngi ci ndax Karim Wade mii nag bëgg nañ mu bokk. ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko nag ak vidéo yi nga xamante ni moom lay commencé di génn nag première vidéo bi sax mën nañ ne génn waaye nag lii laaj bi nag mooy que ne Sonko les pièces des vidéos ndax nag Sonko mii nag ay vidéo ndax amul ay pièces yoo xamante ni daal moo nekk ca gannaaw di ab laaj boo xamante ni nag journal bi xëy na koo samp tey ndax nag Sonko moomee nag mën nañ ne vidéo yi nga xamante ni commencé na ko génne nag ak li nga xamante ni moom la wax sa première vidéo ba nag mën nañ ne loo xamante ni nag lu yéeme la ndax nag mën nañ ne daanaka lii xew nii yëpp mën nañ ne amoon na si njort lu ñaaw ba jamono jii nag ñu ngi say yegg tembe 469 millions la ñu sàcc ci bisis bi nga xamante ni moo féetee foofu sa Parcelles Assainies waaye na ngeen xam ne nag am nañ ñoo xamante ni jàpp nañ leen foofu noonu ñu di liggéey foofu sa bisis ba ku si mel ni ki nga xamante ni moo di chef d'agence ba ak ñi nga xamante ni ñoo di caissier yi ak responsable opération bi yëpp waa DIC teg na leen loxo kon boo kenn tamit dañu jox leen dig daje ci kanam ak jàmm ak beneen vidéo